Bon. Waa Jackson biiru maafe mi lu may doyee fajar bi allo Jackson. Bonjour Alaaji Mbuluxu naka mu. Ça va Jackson sant yàlla loo may doyee heure bi. Tu le sais bien yaa gën a xam li ma lay doyee le soir ñëwal fekkee ndulli bi ñëwal fekkee ndulli yi may ndulli sa gel bi. sama gel ban. mais patate chaude la 3e place du quiz c'est aujourd'hui. Bon yow wax nga dëgg di tey la 3e place quiz bi di mais Jackson wax naa la nga bàyyi di wax patate chaude sama gel bi bàyyi li ngay def balaa Ndumbe di la dégg. et je m'en fous laa la wax sama yoon nekku si tapet bi nga doon. dégg naa la ak sa taat yu suufe yooyu. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans la 3e place de votre quiz sur Lago TV. On laisse nos 2 candidats faire leur présentation. On commence avec la dame. Bonsoir tout le monde, je m'appelle Patate Chaude, merci. Merci Patate Chaude, c'est votre tour monsieur. Bonsoir je m'appelle Jackson. Merci beaucoup. Merci Jackson, bon entrons dans les choses sérieuses. Pour ne pas perdre du temps, on commence avec les questions collectives. Le premier qui lève la main donne la bonne réponse, et chaque bonne réponse donnée est égale à 5 points. Top, c'est parti. En quelle année Bassirou Diomaye Faye est devenu président du Sénégal? Oui Patate Chaude. C'est en 2024. Bonne réponse, en 2024. 5 points pour Patate Chaude, on passe à la question suivante. Combien de côtés a un triangle? Oui Jackson. Un triangle a 3 côtés. C'est exact, 3 côtés, 5 points pour Jackson. 3e question collective. J'étais un entraîneur de l'équipe nationale du Sénégal, et maintenant je suis le sélectionneur de la Libye. Qui suis-je? Oui Jackson. C'est Aliou Cissé. Bien sûr c'est Aliou Cissé, 10 points pour Jackson, on passe à la 4e question collective. Quel est le pays le plus peuplé d'Afrique? Oui Jackson. C'est le Nigeria. Le Nigeria, bonne réponse, 15 points pour Jackson. 5e et dernière question collective. Dans quelle région du Sénégal se trouve le pont Faidherbe? Oui Jackson. Le pont Faidherbe se trouve dans la région de Saint-Louis. Bravo, dans la région de Saint-Louis, 20 points pour Jackson et 5 points pour Patate Chaude. Maintenant, pour ne pas perdre du temps, on passe aux questions individuelles et on commence avec Jackson. Le lien de la vidéo entière est épinglé dans les commentaires. Allez la suivre. moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wétali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow? Je veux colorier Jackson Birou Mafé. Ah Jackson Birou Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré? Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. Ah yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi yéex ñàkk la daw leen taka